maa ngi leen di bégg bu baax a baax 7 mars l'an 2026 ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp ñu ñëw tey ci récapitulation li am la nuit du 6 mars ak tey le 7 mars gars yi bu ngeen jëlee information yi nga xamante ne moo bàyyeekoo ci États-Unis américains yi pare nañ pour yóbbu seen 3e porte-avions lii nag mooy dem Pentagone ñoo ko wax ñu ne seen 3e porte-avions war naa dem ci Moyen-Orient question bu ngeen fa war a poser escadron wax ko liggéey ci commandant li nga xamante ne moo jëm ci wàllu armée États-Unis mais kon ñaari porte-avions américains yi fan la nekk waxoon naa leen ko démb te que poser question bi mooy escadron bu nekkee Trump dafa nar a yóbbaat beneen porte-avions kon jàppale ne Abraham Lincoln a été bel et bien touché kon donc c'est avéré loolu nag day firndeel que ne gars yi am na lu ñuy masqué benn bi ngeen war a comprendre daa am ay journalistes yoo xamante ne sont des journalistes anglais am ay journalistes yoo xamante ne sont des journalistes allemands ñoom nee nañ en âme et conscience dugg nañ fi nga xamante ne mooy Iran mais ñoom dañoo xamle carrément médias européens yi li ñuy wax muy LCI France 24 ak li am ci Iran bokkul xibaar yi information yi lépp mu ngi sama page Facebook Commando Baye ngeen dem xool journalistes yi dañoo dugg wane ay image station yaa ngi dox circulation bi ci terrain mu ngi dox marché yaa ngi dox nit ñaa ngi jàng lépp ngi normal bien vrai que États-Unis mu ngi commencé bombarder alors que médias européens yi muy LCI France 24 dañoo waxoon ne Téhéran lépp a taxaw lépp a arrêté dara doxul tout est faux bu ñu jëlee ki nga xamante ne mooy professeur Mahan Mandi nekk grand professeur ci wàllu science politique di jàngale ci université bu Téhéran dafa def benn interview xamle carrément rapport bi CENTCOM def ëpp na loolu ci li nga xamante ne ñoom rapport yi ñu jot ak service de renseignement russe mooy lii di li nga xamante ne mooy américains yi ñàkk nañ lu jëm plus de 700 à 800 li nga xamante ne ay personnes ñi nga xamante ne Iran rey na leen ci wàllu côté li nga xamante ne mooy américains yi te rapport yi waa Russie ñoo ko génnee bu ñu génnee ci loolu ñu jël ci li nga xamante ne mooy ay données mooy Khorramshahr mooy missile russe bi nga xamante ne ak Fatah 2 li jaaxal américains yi mooy Khorramshahr bii nga xamante ne am na plus de 10 à 12 têtes te Russie bu nee na li nga xamante ne système de défense anti-aérienne bi lii di États-Unis jël ak Israël mënta téye li nga xamante ne Khorramshahr mooy nouveau missile bi nga xamante ne lii di Iran di ko utiliser benn bi missile bi boo ko lancé dina am 12 têtes yi muy génnee ay étincelles la étincelles yooyu amul benn système de défense anti-aérienne bu ko mën a téye te jamono jii mën naa wax ne que journal Israël bii nga xamante ne moom la ñuy censuré Haaretz ci X ñoom xamal nañ ne carrément fu mu ne ay bunker sax Fatah 2 ak Khorramshahr da koy yàq maanaam nekk ci bunker yi taxul waa Israël am jàmm loolu moo tax nag gars yi bëgg li nga xamante ne presse Israël bu mu jël benn image parce que instant yi dëmb ba tey gars yi dañoo pionné li nga xamante ne moo Israël maanaam daal dañ koo dëbb ba mu mokk journal Israël boobu nga xamante ne dañoo jàpp ñaari journaliste dem nañ bene li dee ci wàllu doomu Israël ëpp na plus de 2000 personnes lu dee ci wàllu waa Israël ëpp na plus de 2000 personnes te médias européens yi duñ ko wax kon jàpp leen ne li nga xamante ne mooy Iran mu ngi toroxal carrément waa Israël loolu moo tax waa Israël ne kenn du filmer bu ñu jëlaatee ci li nga xamante ne xibaar yu am démb ak tey ca Irak base américain bi nekk ca Irak waxoon naa leen dañ koo taal les dépôts pétroliers américains yi ca Irak dañ koo taal les intérêts américains ca Irak dañ koo taal CIA Amérique bu nekk ca Irak dañ koo taal fu mu ne lan moo xew ca Irak mooy le gouvernement iranien pare nañ pour ne États-Unis na leen abal na leen américains yi abal kon lii mooy agenda bi Iran teg Iran dafa teg ci table bi bépp réew bu nekk ci Moyen-Orient boo xamante ne yaa ngi jàppale américains yi Iran pare na pour dal sa kaw mais bu ñu jiwaatee ci service de renseignement iranien envoyé nañ bataaxal lii di waa Turquie xamal nañ ko waa Turquie ñu ngi fexe di jàppale li nga xamante ne waa Iran te lii di Iran pare na nag bombardé ay li nga xamante ne mooy base États-Unis yu nekk biir Turquie
surtout bi nga xamantene moy OTAN parce que ils ont eu des informations que ne li nga xamantene moy Erdogan mu ngi jappalé li nga xamantene moy américains yi kon ragal nañ que ne Turquie bi nga xamantene Iran boolewu koon ci bombardement yi Turquie Iran pare na pour boole ko ci bombardement yi bu ñu génnaatee foofu ñu dugg ci ñaari base yi nga xamantene instant yi États-Unis moom la yaakaar mooy Diego Garcia gaa yaa ngi koy fëgg ay missile mais pour l'instant système de défense anti-aérienne bi nga xamantene moom la fa gaa yi teg mooy jàppale gaa yi ak beneen base bu nekk Chypre kon jàppale ne daal pays européens yi duggal nañ seen loxo carrément ci guerre bi pour jàppale li nga xamantene mooy États-Unis nag dafa commencer diviser parce que ñenn ñi dañoo xamal carrément ki nga xamantene mooy Trump bu ñu jëlee ki nga xamantene muy le colonel McDouglas taxaw na carrément ne États-Unis mënut a gagner guerre bi bu ñu jëlee ki nga xamantene professeur Gelektoros mu ne États-Unis ñàkk na bu ñu jëlee ki nga xamantene Escorate nee na États-Unis ñàkk na bu ñu jëlee ki nga xamantene mooy David Hammond fi mu jiite woon fi nga xamantene mooy FBI li mu wax àndut ak li Trump wax ñoom ñëpp dañoo wone ne carrément Trump mënatul gagner guerre bi envers Iran parce que ñoom Iran am nañ ci xibaar ñoom Iran am na plus de 52 bases souterraines yoo xamante ne ba léegi États-Unis laalu ko léegi nag rapport bi américain yi wax fan la base militaire souterrain Iran yi nekk muy benn ñaareel bi kan moo yor commandement missile yi ñetteel bi fan la seen camp d'entraînement militaire yi nekk troisièmement entreprise yuy defar drone Shahid yi fan la nekk te gars yi dañu koy développé dafa métti te industrie de guerre bi Iran yor États-Unis mënu koo dékku parce que Iran chaque semaine ñooy defar ay drone Shahid te lire rapport États-Unis bi génnee kon instant yi li gars yi gën a soxla mooy négocier ci guerre bi wala bu dul loolu Israël moom c'est fini gars yi bëri wax nañ la fin de Israël wala gars yi def recours ci li nga xamante ne mooy arme nucléaire te loolu nag bu ñu ko naree def Israël bu ko naree def Chine Russie Corée du Nord du ko bàyyee noonu commande de bàyyi la